bonjour ou bonsoir ça dépend ci fi nga mooy nekk rek di ma teewlu ci àdduna bi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziare amati mbégte ànd ak yéen ci seen émission des mots et des mots avec DJ Mo di émission bi war a mën a tax ñuy génnee les mots de Mbour pour que ñu mën a génne rek des solutions di dalal nag li nga xamante ni moom mooy les acteurs politiques ak fu nu munti nekk rek ci diwaanu Mbour ngir ñu mën a waxtaan ci li nga xamante ni moom moo nekk jafe-jafe Mbour pour enfin ñu mën a trouver des solutions tey jii nag ñu am mbégte dalal fii Anne-Marie Dione di maanaam ki nga xamante ni moom moo représenté et parti bokk gis-gis fii ci département de Mbour ñu am mbégte dalal ko fi tey jii ñu fas yéene waxtaan ba dañuy def dara rek dañ koy daal di nuyu honorable sénatrice Anne-Marie ñu ngi lay nuyu di la dalal. maa ngi la fay DJ Mo maa ngi lay remercier aussi ci ni nga ma dalal ci sa structure bi di koy wax ak sa émission bi mots et des mots di nuyu waa Mbour ñëpp di nuyu ku ci nekk ma fekk la sa kër ne la jàpp loxo di nuyu waa parti bokk gis-gis ñëpp biir Mbour ak gannaaw Mbour. biir Mbour ak ginnaaw Mbour honorable sénatrice Anne-Marie Dione di représenté comme ni ma koy waxoon léegi rek ci sommaire bi parti bu bokk gis-gis fii ci diwaanu Mbour waaye ñëpp xam na ne que lu defu waxu lu ay di ñambat ñi ngi nekk rek di waajal li nga xamante ni moom mooy élection fii ci département de Mbour ñu daal di gis ne que ñoom nag ñi ngi lëkkaloo di liggéey ak coalition bu mag boobu di ànd liggéeyal Mbour ak Fallou Sylla ba dañuy def dara rek sama laaj bu njëkk ñu doon def présentation un peu ci Anne-Marie Dione ci sa carrière politique depuis kañ ko commencé woon ak kañ nga commencé di militer ci li nga xamante ni moom mooy parti bokk gis-gis. loolu dama si sawar a tontu carrière politique bi nag mën naa wax ne daanaka si Sénat bi laa commencé mësuma def politique parce que comme ni ñuy wax si politique moom mësulu neex te ma nit de parole nit ku dugg. loolu boo ko bëggee booleeg politique dafay xaw a metti wala lu la yàlla dugal fokk mu yomb si yow dama saa dugg ak sama jikko ak ni ma mel looloo tax ma am si li ma si am yàlla jàppale ma ci fu ma wax daal ndam laa fay jëlee donc loolu mag ciy sant yàlla tam ndaxte yàlla moo ma defal loolu. sant ci yàlla ndax yàlla moo defal loolu bu doon jàngat parti bokk gis-gis ci département de Mbour présence am naka la demee ndax gis nañ ni ràññeeku nga ci loolu. waaw xam nga président Pape Diop mooy suñu président depuis le Sénat ba muy kii parteem man bokkoon naa ci ñuy déposé ji pour ñu am récépissé demoon foofu temps boobu Sénat bi mu ngi door a jeex donc moom mu copté ma pour Mbour ndax gisoon na ni ma doon liggéey Sénat. mu ne ma moom sama tur dëgg sax fin bi la ko xam moom Mbour Dione la ma doon ooyee bu ma soxlaa day wax nit wal ma Mbour Dione ba ñëpp sénateur yi di ko ree kii Mbour Dione parce que fi Mbour rek laa doon wax mu gis sama takkute si liggéeyu Mbour looloo tax mu jag ma si Mbour nii te biir Mbour tam vraiment yëngatu nañ ci bu baax ndaxte vraiment seet nañ ne koñ bu ne am nañ fa suñuy nit am nañ suñuy représentant ñu nekkal si koñ bu ne sama numéro 2 fu ne mënoon na ko confirmer koñ bu ne am nañ fi suñuy nit yoo xam ne vraiment dañu fi ñu jàppoon ba léegi bàyyiwuñu. c'est très important bu fekkee ni que des mots et des mots avec DJ Mo lañu wax tey jii ñu fas yéene jéem a waxtaan ci li ñu jàpp ni que moom moo doxul ci Mbour tey jii bu fekkoon ni que da nga doon laaj lan moo la poussé pour nga mën a ànd ak coalition boobu di ànd liggéeyal am Mbour est-ce que du kon jafe-jafe yi nga xamante ni moom nga gis ci Mbour ci doxalin bi sur le plan politique ak yu ni mel la. xam nga ñun dama bokkoon ci conseil bi passé 2009 2014 booba Mbour jagul dara ñuy demal suñu bopp am suñu conseil ñu ñëwaat ci conseil bi gisuñu ba léegi lu jag ñu dugg amaat ci suñuy conseil bii nag comme vision bi mu jël moom maire Fallou Sylla dafa niroog suñu vision ñu bokk gis-gis kon ma koy waxee rek niroog suñu vision donc mar ne boo bokkee si ñaari conseil ñetteel bi niroog li ngay ut war ngaa mën jàppale kooku ndax ngeen bokk liggéey bi. ngeen bokk liggéey bi mais kon lu ko jiitu kon dafa mel ni que nemmeeku woon nga ni am na lu doxul woon. nemmeeku naa ne amul lu doxul ndaxte boo dee doomi Mbour dëkk. da ngay bëgg Mbour mel ni Paris ni xale yi di wax. Dakar mel ni Paris mais Mbour mel ni Paris Dakar parce que boo seetee entre après Dakar Touba
Mbour mooy 3e ville bu nekkul sax 2e. mais est-ce que rang boobu mu am ak position boobu noonu reflète na exactement. ak li nga xamante ni mooy Mbour. justement position boobu ñu am démographiquement économiquement reflété wul Mbour. donc Mbour war na pa weesu nii mu mel. war nañ defal route yi bu baax defal tëli defal marché ordonné yëpp defalaat tout ba Mbour war a mu uyu turam dëggantaan Mbour dafa Mbour waaye uyuwul turam. ok mais en tant que doomu Mbour bu fekkoon ne que dañ laa waxoon ni la jox nañ la projecteur yi nga dugg ci dëkk bi département bi yëpp lan nga doon gis ni que moom moo soxla. manque d'infrastructure. tëli yi manqué na trop manqué woon na waaye alhamdulilah bañ ci commencé di ci liggéey mais tëli yi doxu doon surtout assainissement bi aussi lu manqué woon la propreté bi aussi lu manqué woon la bon loolu yëpp moom dañ koy jël ci programme bi conseil laa jóge bon yooyu yëpp mu ngi ci programme bi pour ñu mën a defaraat Mbour defaraat suñu taxawaay. mais est-ce que changé waat ñu daan doxee vas-y xam nga li nga wax am na solo mais bu fekkee ni que yéen ak coalition bi comme ni nga ko waxee ànd liggéeyal Mbour yéen a bokk vision. vision bi dañ koy projeter ci avenir bi mais bu fekkee dañuy jeter un coup d'œil dans le rétroviseur pourtant ñoom ñoo fi nekkoon pendant 5 ans fi ngeen bokk vision kon xanaa daa baaxul. si baax na sax ñun ñoo fi nekkoon 5 ans yi passé. ok mais dañ fi fekkoon bor dañu ñëw mairie fekki bor 900 millions booy jël sa xam nga Mbour amatul hôtel. amuñu dara boobu bu ñu boolee Malicounda woon ak Saly foofu amoon nañu recette mais ku nekk daa beru def sa commune léegi amatuñu recette Cocobis moo fi ne te Cocobis doxul donc ci ay taxes ak ay recouvrement donc la ñu mën a jële xaalis boobu xaalis bëriwul ñu fayee ko ay bor. donc premier mandat doogu mën a su ma la déggee dafa mel ni xëy na bor yi moom moo tax ba affaire yi doxul mais kon vision bi yéen a ko bokk na te gis nga ni que trajectoire bi mu nekk baax na. voilà bor yi daal moo ñu tere woon liggéey de mandat bi passé. bon mandat bii ñëw il faut ñu ut xaalis yu bëri ñu lebal ñu ndaxte maire yi mënul demal boppam foog ñu jàppale ko kaw ñu waroon a jàppale wuñu waaye li yàlla yi def boo fayee say bor yëpp état da lay wóolu la wóoloo booleel ak bailleur de fonds nga mun laa lebal xaalis nga liggéey loolu moo indi liggéey bii ñu commencé. ok mais kon bokkoo ci ñi nga xamante ni dañuy wax ni peut-être coalition bi nga xamante ni moom moo faloon le maire Fallou Sylla di coalition Benno Bokk Yaakaar kon néewal doole wala ñàkk jàppale boobu noonu bokk na ci li tax nga gis ni que xëy na résultat yi ñu bëggoon amaguñ ko ba léegi. dëgg la ñàkk jàppale la parce que bu ñu jàppale woon weesu nañu fii parce que nit ku am 2 mandats premier bi ngay fay ay bor deuxième nga ut ku la jàppale ka lay jàppale teg tànkam ne du ma la jàppale damaa bëgg fauteuil bi nga toog loolu kooku doo dem fenn waaye li yàlla dara tëwu ko ñu boole ñu am 2e dans toutes les 123 communes collectivités locales ñoo ci jël 2e ndax fay bor looloo tax état nag boole ñu ak PACASEN bi ñu financé mu financé ñu 4 milliards looloo waral tëli yi yëpp dañu naan liggéey bi dafa yéex maire dafa yéexe jóg déedéet yéexul jóg yàgg naa jóg dañ ko jàppale wu doon ba mu jógee itam jot xaalis ba liggéey na te xaalis bi des na liggéey na ay tëli te mu ngi waaj a yeneen i tëli léegi voté nañu pour yeneen i tëli ñu continuer liggéey. mais est-ce que loolu nekkul tam cadre politique rek ndax gis nañ ni que nous sommes presque à quelques semaines wala quelques jours des élections nekkul comme li nga koy waxee rek wax politicien xam nga man ku ma xam ne du ma waxantu dama bokk ci mairie bi kon li may wax dama si naan dut baaraam muy dëkk liggéey bi ba mu commencé boobu wax ñu élection te li yii yu bëri na si yi si parewul ñu ngi koy commencé boobu xaaju ñu wax élection donc c'est pas une politique politicienne vision bi dama xool ba xam ne kii fa mu jëm fa mu ñuy jëmee moo gën fa ñu jóge woon ndax fa ñu jóge woon sonn na fa mu ñu jëmee may ñaan yàlla ñu yegg fa ñu jëmee. ok xëy na di rappeler mbokk yi ñu doogaa def rek ñi ngi am mbégte dalal ki nga xamante ni moom mooy honorable sénatrice Anne Marie Dione représenté parti Bokk Gis Gis fii ci diwaanu Mbour ñu am mbégte di fas yéene ànd ak moom comme ni nga waxee itam rappeler leen ñi que ñi ngi ànd ak coalition ànd liggéeyal Mbour ak Fallou Sylla mais bu ñu ñëwaatee ci Bokk Gis Gis yow en tant que
ku yëngatu ci wàllu politique sa base bi nga am lan nga liggéey loo xamante ni nii lu ñu gis ni que lu ñu mën a teg loxo la lu war a mën tax nga yaakaar ni que yow mën nga ko apporter lu bëree bëri. xam nga loolu nga wax sax dina ma neex lool boo demee bay dëkk tey am na ñu ma xamul sama tur rek la ñu xam yàlla ak man xam nga mënuma di def di wax ne maa def lii ñun yarewuñu yoon waaye yàlla ak man dossier boobu bu antoo tey man maa ko joxe président Pape. dossier bi ban dossier la. mooy waa bay dëkk nu mu demee mooy waaye bay dëkk dañ doon am ay sàkket la ñu amoon ay néeg amuñu ay néeg yu baax. toujours mu ngi lakk toujours jiit yaa ngay fay ñëw jaani di ñëw booba man maa nga trésor ki doon ñaxtu ci rajo bi dama déglu rek muy ñaxtu man ne suñu kooku sax gaañu ne léegi planton di ma ne ko seetal ma diw foofu muy jibisoo fan la dëkk mu dem seetal ma jibisoo ma ànd ak moom le soir xam fu mu dëkk ca la jour boobu laa xam bay dëkk parce que tur bi sax mosuma ko xam dama dégg rek muy wax ci rajo ñoom tam ba ma demee ci ñoom ba ma leen laajee dossier bi dañu ma neen déedéet dañoo ficelé seen dossier de 1700 et quelques habitants ñu ne ma déedéet ndaxte diw jaar na fi diw jaar na fi diw jaar na fi te ba léegi dañ ñuy nax ci politique ma ne ñooñu ay góor lañ man jigéen laa jox leen ma seen dossier ma jéem li ma ci man tam fu ma toll rek di ngeen ko xam di yàlla yi def ba nga xam ne looy wax rek looy def jiitalal yàlla man loolu laa gëm ba ma jiitalee yàlla ñëw ak dossier bi sama néeg dama ñaan yàlla rek toogaat le matin tin Pape Diop sonné ma ne ko man mu ne ma man la Pape Diop dama laa soxla ma ne ko kon de man itam dama laa soxla ñaan bu tase ak amin la noonu laa demee ak dossier bi le matin boobu ak ci président Pape Diop Dakar ndaxte Mbour la ma fekk ba ma demee itam ma won ko mu xool xam ne lii jaaduwul te la sonné président ci boppam moo uyu ba mu uyoo mu ne ma maa ngi envoyé motard bi mu jël si dossier boobu parce que vraiment man xaw ma li may ñëw Mbour xaw ma woon ne lii am na Mbour noonu la demee léegi nag bu mu jëlee dossier bi ci année boobu de année bi ma kii matul sax 3 mois mu seet nit yi dañoo bëri duñu xëj foofu mu yokkaat ci 70 hectares ne dañ laan alama dinaa ko yokkal 70 hectares ñu voté ñu lotisel ñooñu ne ca ñette xejul ñu jox leen ci 70 hectares yi dinaa wax ak le maire de Malicounda le maire de Malicounda indi 70 hectares may leen mooy lotissement bay dëkk bii ngay gis. kon ginnaaw yàlla mën nañu wax ne que ginnaaw yàlla jóge gémmiñu kenn ci man la jóge ñoom xam nañ ma bu baax waa bay dëkk. ok mais léegi sur le plan social ñëpp gis nañ ni que dëkk bi ak conjoncture bi ni mu xaw a demee pandémie bi ñu jógee léegi nii. xam naa métti est-ce que sa présence aussi politiquement ci askan bi. ñu ngi koy yëkk bokkoo ci ñi nga xamante ne ni élection yi ñoo tax ñu jóg. non taxte ba ñuy jóg début pandémie bi. fekkuma fi sax ma fekk États-Unis ci laa envoyé maire 4 tonnes ak dëwlinam 4 tonnes ceeb ak dëwlinam ma ne ko nga wasaare su dëkk bi te mënoon naa ne waa sama parti mais defuma ko maire na ma lii de dafay arrivé parce que état daf ñoo dig boobu ba léegi te jotaguñ lii ñu jot de dinañu dimbali noonu lañ ko envoyé mu distribué ko ñëpp ba ma ñibbisee aussi jàppale naa samay nit jàppale samay mbokk d'abord keroog ñu la koy wax jàppale samay mbokk jàppale war samay nit ku ci nekk ak même sac de riz ak 20 litres d'huile ni ma defal maire noonu laa defal samay nit ak samay quartier waaw. c'est très important baax na pour que bu ñu fi dalalee acteurs politiques ñu jéem a fexe laaj ko ay questions xam ndax ñun li ñu fi tax a jóg mooy askan bi la ñu jiital te li mel ni que naxaate chaque jour ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk population bi di wax ni que les acteurs politiques du ñu ñëw ci ñoom budul dañ leen a soxla wala dañ ñoo gis ne que élection mi ngi di ñëw moom moo tax ba benn moment kun fi dalal rek bëgg nañoo xam ñu wan ñu de façon concrète li nga xamante ni moom la ñu def te askan bi mën cee jëriñoo léegi bu ñu ñëwee ci coalition bi yéen a bokk gis-gis comme ni nga représenté parti bokk gis-gis yéen a bokk vision est-ce que mën nga ma expliquer naka la organiser woo ak yan collaborateur ngeen am yan allié ngeen am pour ngeen bokk jëm ci li nga xamante ni moom mooy élection yi ñu jëm si. waaw moom ci sama wàll moom dañoo waxtaan bu jubbu ndaxte am nga bokk ci benn conseil beneen deuxième bi nga bokk ci troisième bi war ngaa seet lu ko gën a kawe lool. mais yëpp ci biir. da ngaa teg say conditions. Ah oui. Parce que nous sommes en politique. Nous sommes